Seneinfo International jërë ngeen jëf di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen si seen jotaayu Seneinfo du ma ci wet benn yoon maa ngi ciy ànd ba tey ak sama naataango bii di Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf dama koy bàyyi mu nuyoo rek laataa ñuy tàmbali ak yéen si suñuy xibaar yi nga xamante ni nañ si indi ay yaatal tey Buur Sine. waaw Selma maa ngi lay nuyu di la siyaar ci ajuma ji di nuyu itam mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne suñu différentes plateformes yi muy suñu site bi seneinfo.net chaîne YouTube bi Seneinfo International ñu ngi ci réseaux sociaux yi lu ci mel ni Facebook Instagram Twitter ak yi ni mel kon nag ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax. topp bi ñuy topp di amaat mbégte bu baax kon di leen dégtal jotaayu Seneinfo. waa Buur Sine di la jaajëfal yow tamit bu baax a baax di souhaiter un bon vendredi à tous laataa ñuy tàmbali rek xam naa dañuy njëkkee si xibaar yu naqar yi nga xam ne am nañ ko démb bi si njëkk mooy kii di Pape Demba Lam nga xam si turu bàcc borom lam yi moom nag génn na àdduna ni kii démb ak kii di député Lému Touré Ndiaye si loolu ñu ngi leen di jaale di leen jaale seen mbokk Pape Demba nag ñu ngi koy jaale waa Medina yëpp di ko jaale ay mbokkam moom nag mu nekk nit ku spécial nekkoon nit ku yaatu nit ku baax ki nga xamante ne nii nag daan naa siq ak moom ay waxtaan ak yi ni mel jot naa def ak moom sax émission nekk nit koo xamante ne nii si koñ bu mu nekk parce que man Medina laa dëkk comme moom xale bu ndaw sax bu ko woowee day taxaw waxtaan ak yow amul benn problème ñu di ko ñaanal rek cat bañ koo jiitu si bàmmeelam di ko ñaanal yàlla xaaree ko àjjana yërëm ko te jégal ko ay bàkkaar buur xam naa dama lay bàyyi nga jaale ñi nga xam ne jot nañu fee génn démb laata ñuy tàmbali rek. waaw comme ni nga ko waxee soxna Sel ñaari xibaar la yoo xam ne xibaar yu tiis la muy génn ko àdduna ki nga xam ne moom mooy Pape Demba Ndiaye moom comme ni nga ko waxee nekkoon théâtre kat nekkoon ku ràññeeku ci li nga xam ne moom mooy art boobu mu doon def théâtre moom da ngay gis ne personnage yi mu doon incarné da ngay gis ne day jouer rôle bi pleinement day nekk ci biir li nga xam ne kon moom lay jouer on se rappelle pièce boobu man à chaque fois damay am kii di ko cité te ñu ko fi woowee bàcc nga gis ne Ndeye Mour tam théâtre bu mag moo fa nekkoon soxnaam ci boobule pièce dafa marqué ñu bëri génération ñi nga xam ne fekkee nañ ko nekk na pièce boo xam ne marqué na leen léegi it yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak moom seede ngeen ci moom ne nit ku oyof la kon it peut-être noonu mu mel it ci théâtre bi mën na am kon it oyofaay boobu ak yooyu yëpp comme li nga wax noonu en tout cas lu ñu rafetlu la nit moom bu génnee àdduna seede rek seede yi moo ki des te yéen ñi dëkk moom bu ngeen ko seede loolu it yal na malaaka yi nangu boobu lee seede yóbbu ko ci kanam borom bi jéggal ko beneen dese bi it di ki nga xam ne moom mooy député Lému Ndiaye Touré bokkoon ci PDS kon mu ngi faloo ci bannière coalition Yewwi Wallu bi bokkoon it ci lii di 14e législature bi ñu ngi koy jaale kon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS wante it waa grande coalition Wallu bi mu bokk ak seen groupe parlementaire bi di ko jaale waa assemblée nationale di ko jaale Sénégal gi yëpp wax soxna Sel di ñaan ñoom ñaar ñëpp yàlla yërëm leen xare leen aljana. amiin buur amiin si loolu xam naa dañuy daal di dugg si suñuy sujet daal di jàll si yeneen waxtaan lu ci mel ni bu démb gis nañu ne kii di Seydi Gassama dafa génn di waxtaan di xamle ne dañuy porter plainte li nga xamante ne nii l'état du Sénégal sax la ñu wax parce que nee nañ duñu porter plainte contre X mais dañuy daal di porter plainte l'état du Sénégal si ñi nga xamante ne ni jot nañu génn si ay manifestation parce que bu ñu xoolee 2021 ba tey manifestation yi dafa tar trop fii si Sénégal démb rek ñu ngi compter lu toll si 17 morts parce que ñu ngi toll woon si 14 morts ñu di ko lam-laame di jooy noppeeguñu di kii démb na compter waat nañu yeneen ñett yéen xamante ne ni daal na di si yokk lépp jëm si procès Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko si procès boobu nag comme am nañ si 17 morts yaakaar naa ni buur benn sax ëpp na kon nekk na loo xamante ne ni war nañ koo mën a vider benn yoon ndax mu bañ a am yeneen victimes yi nga xamante ne nii dinañ si topp peut-être bu yeneen manifestation amaatee si loolu tamit pour éviter ko mooy comme ñuy wax à chaque fois ñu jeexal procès bi benn yoon daal di joxe benn verdict boo xamante ne nii apaisement dina am mais manifestation tout le temps 2021 ba tey boo xoolee 17 morts te ba tey nii
mënuñu laa wax ne am na benn punition. xam nga mort bi am sans impunité am ci loolu day nekk loo xamante ne nii day pousser nit ñi à ce que ñu doon ñu sentir benn rancune boo xamante ne day nekk si ñoom parce que diw dee na diw moom si ñun la bokkoon. dem na si manifestation yi xamuñu lu ko rey ba tey benn enquête amu ci kon si loolu foog naa ne li gën a am importance mooy instant bi ñu tijji ab l'enquête boo xamante ne nii dina leeral ñu mbiri parce que boo xoolee auto police boobu nga xamante ne nii si manifestation yu mujj yi ñëw na jaar si kaw benn xale bu ndaw mu daal di ñàkk bakkanam loolu foog naa ne waroon nañ see mën a ubbi ab enquête parce que oto bi ko fël war nañoo mën a xool ban oto la kan moo doon dawal parce que loolu boo xoolee oto bi daw ba dal si kaw xale bu ndaw ba nii waxuñu la tëj nañ si kii jàpp nañ si kii amul benn enquête bu ñu ciy def loolu jàpp naa ne dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a éviter surtout fii si Sénégal. waaw dëgg la dee moom bakkan bu dee moom ci yooyu circonstance day doy waar bu dee benn bakkan la sax comme ni nga ko waxee rek lu rëy la ndax nit dafa fort nit dafa doon lu am solo kon bu ñu toogee ba nii loolu xewoon 2021 ci mars lu toll ci 14 personnes ñàkkoon ci seen bakkan état nag annoncé woon na ne dinañ def enquête boo xam ne bu indépendant lay doon ak yi ni mel wante nag buñ toogee ba léegi it waxaguñu résultat yooyu la enquête waxaguñu ana lan moo xew ci li nga xam ne moom mooy mbir boobu situé wuñu li nga xam ne moom mooy responsabilité yi te dafa war li ni mel bu amee ñu def ab enquête bu sérieuse situé responsabilité yi xam daal ana kan moo def ak ku deful ndax yaa ngi dégg dañu naan ay bal moo leen rey su bëri nga dégg ñu ne la bal biñ kii gis nañu bala ko rey nanga kon yoon lay doon seeni ay mbokk ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk yoon lay doon ñu am lu leer ci mbir mi yoon lay doon ñu amal enquête bu sérieuse enquête bu leer affaire bi jeex ñu situé responsabilité bu dul dara sax seen ay mbokk donte ñoom dootuñu del si deenañ mais peut-être mën na nekk benn soulagement te bu ñu demoon ba situé responsabilité yi ba xam ne ñii ñoo def daan nañ leen yile daan ak yéen mel loolu daal peut-être doon na soulagé ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk béykat yi kon jàpp naa ne plainte boobu nga xam ne annoncé nañ ko contre état bi jàpp naa ne lu jaadu la plainte bu jaadu la ñu amal ko yaakaar naa lépp bëgg mbir mi leer rek moom moo tax. waaw buur loolu la parce que lii dafa nekk loo xamante ni ko war a leeral ndaxte bakken bu rot la loolu dafa nekk loo xamante ni dafa grave trop ampleur bi sax am na ñoo xamante ni ñu ngi koy wax mais xamuñu naka la toll te jàpp naa képp ku ko xamul tamit dafa fekk ne sa mbokk da cee desul wala sa proche mais booy nekkee ak nit surtout mu nekk sa doom sa koo xamante ne ni proche la si yow ñu ne la dee na si manifestation yi la laaxoo te ba fii ñu toll mënuñu laa wax lan moo ko waral parce que dernièrement bu ñuy def suñu reportage wax nañu carrément ne ay bal rayal lañ doon tiré alors que ñii di naan ay arme blanche la démb même am na benn autopsie bu génni à propos de xale bu góor bu am 15 ans nga xam ne gaañu woon na si ay manifestation su ma jumul Kër Massar su ma jumul foofu la gaañoo kii di ministre bi am na benn rapport bu mu def doon xam ne am arme blanche moo ko rey maanaam si rapport am boo ko liiree da ngay wax óore maanaam cela veut dire que préciser wul exactement maanaam moom sax leeru ko lan moo ko rey mais d'après autopsie bi ñu ngi xam le ne leneen moo ko rey lu autopsie bi wane ak lu ministre bi génni dafa nekk loo xamante ne nii ñaari choses différentes la kon war nañoo mën a wax comme ni ñu ko waxee sànq ñu situer responsabilité yi pour que jàmm mën a dellusi parce que loolu tamit bokk na si loo xamante ne nii day gën a pousser jeunes yi à ce que ñuy xeex à chaque fois parce que day indi benn rancune boo xamante ne nii day des diggante jeunesse yi diggante jeunes yi ak force de l'ordre yi kon loolu nekk na loo xamante ne nii war nañ see bàyyi xel plainte boobu nekk na loo xamante ne nii dafa am solo bu baax a baax te dañ ko war a def ngir jeexal bi leen mbir buur ba amul loo si doole rek ñu daal di jàll si beneen point muy déclaration kii di Pape Djibril Fall bi nga xam ne def na ko démb doon wax si ay situation lu si mel ni keroog seen rassemblement bu ñu amoon ñu ko si doon yuuxoo ay kàddu yi nga xamante ni jot na ko faa yëkkati ngir jëmale si boobu leen mbir xam naa dama lay bàyyi nga daal di si gën a yaatal rek. waaw comme ni ko waxee Pape Djibril Fall la ñu fàttali moom mi déclaré candidature am ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bu 2024 démb nag mu doon amal boobule conférence de presse gannaaw nag bi nga xam ne ci rassemblement bu F24 bi amoon dañ ko fa yuuxu woon biñ fàttali ko moom ak Khalifa Sall bokk na ci ñañ fa
lañ fa yuuxu woon moom nag ñaawlu la mbir mi démb ñaawlu na fi mu njëkkee sax mën naa ne mooy dafa jëbal njaalam ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen i ñoñ ci manifestation yi. mu xamle ne kon bakkan daal dafa mel ni tey lu ñu banaliser fii ci Sénégal muy ñaawlu bile mbir jëbal njaalam kon ñi nga xam ne yëpp ñoom ñooy ñi ñàkk seen ay ñoñ gannaaw loolu itam ci li mu waxaat moom mooy wax nañ ko sànq yuuxu yooyu nga xam ne kon yuuxu woon nañ ko fa keroog mu ñaawlu ko nag wante it mu xamle ne dafa daal daf caa dégg ay baat yu garaaw mu ne maanaam kenn si ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi doon yuuxu daf ne ko ñun nangam lañ moo tax ñuy ànd ak Sonko maanaam ñun ab xeetu nangam lañ moo tax ñuy ànd ak Ousmane Sonko te mu jàpp ne loolu ay propos yu garaaw la bu ñu yeggee ba mbirum ethnicisme ñu koy dugal ci li nga xam ne moom mooy langue politique yi jàpp ne ne loolu mbir mu garaaw la te it lu ñu war a teg ci suuf la. adduna yi jëmale ci troisième mandat wane position mu ne àndu ci nee na àndul tey ci li nga xam ne àndul ci suba àndul tey àndul suba ci troisième mandat pour mu am ci li nga xam ne kon mooy élection yi comme Macky Sall daal jàpp ne daal kon Macky Sall comme ñeneen ni ñu jàppee ne Macky warul bokk moom it loolu la jàpp Macky Sall warul bokk ci les élections présidentielles wax na fi itam mbirum justice Sénégal ak nag fi mu nekk nii les dossiers de l'heure dossier te mu bokk si bi si ëpp wax bi si ëpp coow mi dossier Ousmane Sonko bi mu jàpp ne daal kon justice bu Sénégal am na défi waaw nee na jàpp na neen justice Sénégal yàgg na am défi peut-être ay jamono yu weesu mais nee na bi le défi nag dafa nekk défi boo xam ne daanaka moom jàpp na ne mooy défi bu gën a mag te jàpp na ne mooy défi bi nga xam ne moom la histoire du Sénégal di gën a jàpp ci justice am mu ne nag ñu war a jël seen ay responsabilité ci dossier yi nga xam ne actuellement moom moo fi ne ñu xool daal ana naka la ñu koy gérer ba daal doxal yoon wante it si jàmm am ci li nga xam ne moom mooy réew mi yaakaar naa daal mën naa si tënk loolu soxna si. waaw buur di la jaajëfal bu baax a baax si yooyu lay yaatal man fi may gën a préciser si discours am mooy wàllum xeet bi muy wax foog naa ne Sénégal moom ay affaire xeet nekk na loo xamante ni xajatu fi parce que boo xoolee cousinage à plaisanterie bi nga xamante ne nii moo fi nekk lu si mel ni diggante pël ak séeréer loolu dafa nekk loo xamante ne nii dafa nekk loo xamante ni mën naa ni Sénégal rek moo ko am kon ay affaire xeet kii fii la bokk kële fële la bokk loolu moom nekk na loo xamante ni débat boobu dañ ko dépassé fii si Sénégal kon loolu moom jàpp naa ne waruñu si sax sori bu baax a baax si loolu buur xam naa dañuy jàll si cours yi nga xamante ni dañu daal di ko suspendre si école yëpp yi nga xamante ni ñu ngi nekk si région bi yëpp si région Ziguinchor bi yëpp dañoo daal di suspendre cours yi ni ki tey jii jëm ba le jeudi 25 mars loolu yëpp li ko waral nag mooy manifestation yi nga xamante ne nii mu ngi fay am fële ca Ziguinchor depuis keroog procès bi ba tey mu ngi fay am ginnaaw ba ñu jàppee ni yooyu les manifestations du mën a jeex tant que bi les procès jeexul nga xamante ni war nañ kaa amal le 23 loolu tamit moo tax ñu daal di jël bi les décision bi nag ñu ngi koy gis ci benn communiqué bi nga xamante ni kii di Cheikh Faye moo ko daal di signé ñu daal di suspendre cours yi nga xamante ne yëpp élèves yi wala muy étudiant wala lu manti doon mu ngi koy amal fële ca Ziguinchor ndax yi les manifestations jàpp naa nag buur loolu day ñëwaat ba tey ci suñuy waxtaan boobu le sujet mooy à chaque fois que Ousmane Sonko war a wuyu ji élèves yi duñu jàngi muy étudiants yi lépp maanaam lépp loo xamante ni nii rek day dox ci boobule dëkk day daal di arrêté bi paa nag gis nañ ne Ziguinchor la xewee comme tout le temps ni fi xewee fii à Dakar dañuy gis ne élèves yi duñu am courage yu dem école du question dañ naan ko courage sax mais maanaam sécurité bi leen di accompagner pour que ñu dem seen bërëbu liggéeyukaay wala ñu dem jàngi duñ ko am loolu tamit gis nañ ne moom la ñu nemmeeku fële ca Ziguinchor seen manifestation yi ñu ngi koy wëyal ba tey te jàpp nañ ne fii ak le 23 procès bi di jeex yooyu la manifestation du jeex looloo waral tamit ñu daal di jeexal ñu daal di dakk cours yi tey ji aljuma le cours yi daal di dakk ba jeudi 25 cours. waaw dafa situation boo xam ne la doy na waar d'ailleurs sax démb même Pape Djibril Fall loolu évoqué na ko mu ne mënul comprendre à ce que ñu suspendre ay cours ay élèves te loolu mën a indi impact ci seen ay jàng kon mën a indi impact seen mu indee impact seen année scolaire mën na indi impact peut-être ci seen jàng bi ak seen avenir
am na suñu impact ba loolu mënu ko comprendre kon mënu comprendre ñuy suspendre li nga xam ne moom mooy ay cours ay élèves bañ a jàngi ndax benn procès benn mbirum justice loo xam ne comme ni ñu ko waxee encore fois dañ ko war a atte dañ ko war a jeexal quoi ñi si war a jël seen ay responsabilités yëpp jël ko mu jeex quoi ñu delluwaat ci jàmm loolu daal procès bi sax man damaa sonn si di ci wax soxna Asel xam naa du yow kese xam bu naa jàpp loolu naa ne procès bi Adji Sarr Sonko dafa commencé sonal du journaliste yi kese mais sénégalais yi ñoo sonn di dégg loolu à chaque fois muy sénégalais muy ñeneen parce que même à l'international dañuy gis léegi procès bi bu bu commencé à chaque fois mu am dañ fiy nemmeeku ay journaliste yoo xamante ne nii duñu nekk si fii si Sénégal mais si bitim réew la ñuy jóge ngir ñëw couvrir boobu les procès kon nguuru procès bi comme ni nga ko waxee rek dañoo sonn di si wax à chaque fois te à chaque fois même chose lay doon Pape Djibril nag côté boobu mu wax man ànd naa ci ak moom parce que suspendre ay cours élèves yi nga xamante ne nii ñii ñu ngi dem examen léegi examen yi bu ñëwee cours yi nga xamante ne nii jotuñu ko def nan lañ koy def est-ce que dañuy organiser ay rattrapage wala ndax dañ leen di organiser ñoom seen examen bopp parce que bu dee loo xamante ni dañ ko war a jàng programme bi quand même day dem di ñëw bu ñu tànnee seen programme ñu dem examen ñu jox leen loo xamante ne nii ñoom jotuñu ko jàng ñoom ñooy loru kon jàpp naa ni il est temps que ñoom tamit ñu xalaataale loolu bu baax a baax te jeunes yi nga xamante ne nii ñu ngi wàcc si mbedd mi tamit di manifester dañoo war a bàyyi xel seen rakk yi nga xamante ne nii même ñoom bu ñu jàngiwul ñu bàyyi xel seen rakk yi nga xamante ne nii ñu ngi war a jàng si ñoom même dañ siy remarqué ay élèves te bu li gën a metti si manifestation yi mooy ñi siy ñàkk seeni bakken mën naa wax 50% du ñi nga xamante ne nii dañuy manifester du ñi nga xamante ne nii dañuy génn pour manifester mais ñiy génn la pour dox seen soxla wala dem feneen ak feneen d'ailleurs même en 2020 Arona je crois si je ne me trompe kooku moom jakartaam la yoroon rek di liggéey te gis nga faat nañ ko si les manifestations. loolu lañ naan ay du yem ci bopp borom. voilà mu ngi noonu ay du yem si boppu borom kon loolu nekk na la te dañ sa war a bàyyi xel bu baax a baax ak cours yi nga xamante ni suspendre nañ ko élèves yooyu tey seen jàng dina tardé bu baax a baax kon Pape Djibril côté ba mu wax nekk na lu am solo xam naa bu dañuy jàll si suñu beneen point mooy waa Yewwi Askan Wi nga xamante ne ni waroon nañoo amal tey jii seen manifestation ñu daal di ko yóbbu nag ba le 26 Déthié Fall moo ñu ko doon xamle ni ki démb xam naa dama lay bàyyi nga gis si ay yaatal rek. waaw comme ni nga ko waxee ab manifestation la boo xam ne gannaaw bi nga xam ne nag manifestation front F24 bi mooy F24 amaloon nañ ko te ñoom it ñu bokkoon ca bii nag ñu bëggoon amal ñoom waa Yewwi ci seen bopp ñoo bëggoon amal bile manifestation comme bésu ba tey bii le 19 wante nag dañ ko mujjee àndal ba le 26 ñoom nag nee nañ ñu bëri sax àdduna yi di leen wax ndax duñ ko bàyyeem déet duñ ko teg ci suuf ak yi ni mel affaire yooyu mais ñoom daal nee nañ dinañ ko amal te jàpp nañ ne le 26 bi dinañ ko amal liñ ci jublu nag ñu ne pour daal dénoncer ñu ne li ñuy woowee ñoom tentative maanaam gis nañ ne daal fi mu nekk nii njiitu réew mi ci ay tànku yóotu 3e mandat ci la nekk ñoom loolu lañ gis ba tax kon ñu ne daal boobule marche dañ ko amal te it ñu ne daal gisuñu Macky Sall mu teg benn jéego boo xam ne pour jàmm am la ñoom nee nañ gisuñu njiitu réew mi daal tegi jéego ngir jàmm am ci tension politico sociale bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku booba léegi ci réew mi loolu yëpp tax na kon ñu ne boobule marche daal parce que nañ koo amal ci le 26 di ci woo nag di ci woo nag sénégalais yëpp ndax nee nañ bëgg nañ sénégalais yi bëri fa lool kon ñu ci woo sénégalais yëpp nee nañ ñu teew ci boobule marche. ñooy gis sax d'ailleurs kii di Déthié Fall di naan ñu ngi xaar à ce que des millions de sénégalais nekk fa pour que image yi mën a def tour du monde loolu la Déthié Fall daal di woote waaye tamit pour encore day delluwaat ci li ñu doon waxtaanee sànq rek muy ay manifestation yi nga xamante ne nii ñu ngi koy woote di ko woote waat à chaque fois te ñoom seetlu nañ ne même bu ñu autorisé wul seeni manifestation bu ñu jëlee décision dañuy manifester dañ koy manifester loolu tamit bokk na si loo xamante ne ni day indi ay jéeya fii si réew mi à chaque fois loolu tamit nekk na loo xam ne dañ si war a di bàyyi xel bu baax a baax bu instant bi daal foog naa ay waxi manifestation moom comme ni ñu sonnee si Adji Sarr Sonko bi jàpp naa ne loolu noonu lañ si sonnee tam parce que ay manifestation à chaque fois manifestation am nga dégg si ne diw dee na kii dee na dafa nekk lu metti loo xamante ne nii daal vraiment c'est déplorable quand même xam naa bu dañuy jeexalee ak wàllu sport rek mooy fédération sénégalaise de football ak bu Brésil ñu daal di organiser benn match amical diggante Sénégal ak
ak Brésil le 20 juin bi ñu jëm fële ca stade José Alvalade foofu lañ koy amal nag le 20 juin bi ñu jëm match la bi nga xamante ne ni Sénégal foog naa match boobu opportunité bi si côté sénégalais yi lay dem parce que da siy baax tamit gis nañu mondial bi loolu moo nekkoon di nga xamante ne ni sénégalais yu bëri dañ ko doon kaas lu tax ñoom duñu génni di am ay amical ak yeneen équipe yu mag yi et voilà cette fois-ci organisé nañ ko Sénégal war a am jàkkaarloo ak Brésil si benn match amical mu nekk lu am solo foog naa tamit loolu dina jàppale suñu gaynde yi à ce que ñu mën a natt seen bopp bu baax a baax ñu jëm tamit tey jii si final bi nga xam ne suñu gaynde yu ndaw yi suñu gaynde yu ndaw yi waa U17 war nañ kaa amal ak waa Maroc mu nekk match final pour la première fois nag U17 bi dem si match yi si Coupe d'Afrique des Nations dem ba final c'est la première fois depuis muy am ba tey nag ñu ngi amal seen final bi contre le Maroc bu waaw xam naa fa lay tàmbalee sax muy final bi nga xam ne kon suñu gaynde U17 yi war nañ ko amal tey seen dikk ak Maroc gannaaw bi ñu defee nag parcours bu mucc ayib bi ñu tàmbalee li nga xam ne moom mooy compétition bi ak léegi am ci ay ndam amuñ ci benn défaite ay ndam rek kon la ñu tegle parcours bu rafet ñëw ba fi nga xam ne kon moom mooy final jàppandaw kon tey la ñu war cee dajeek waa Maroc waa Maroc it nañu def ba yegsi fii ñoom it jar mat nañoo bàyyee xel parce que ñoom it kon xuus nañ ba yegsi fi nga xam ne moom mooy final bi kon daal final la boo xam ne kenn ku ne ci équipe bi gannaaw prestation bi nga wane ba yegsi fii mën nga kaa gagné wante nag dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu gaynde U17 yi pour une première fois ñu yegsi fii ci compétition bi wante itam yal na nekk it une première coupe ñu jël ko ci li nga xam ne kon moom mooy mondial wala boog CAN U17 xam naa li ñu qualifié mondial bi moo tax mondial di ñëw sama xel ndax mondial tam qualifié nañ dem ci li nga xam ne moom mooy mondial kon dañ leen di ñaanal ñu jël final bi te biñ ko jëlee it dem ci mondial ba tam ñu leen ñaanal ñu jël ko buñ ko jëlee it ñu sori ci lool incha allah beneen bi di match amical ñu nag Brésil waaw le 20 juin loolu tam am na solo trop nga génn am match amical comme ni nga ko waxee sànq donte yenn saa yi supporters yi dañuy kaas naan sénégalais li ñuy am match international ak équipe yu mag yi bëriwul kon lii dina baax ñu am match ak Brésil mi nga xam ne ñu bëri jàpp nañ ne ñoom ñooy bokk na bu dul équipe bi gën a mag ci àdduna bokk na ci li ci sélection yi gën a mag muy équipe bu Brésil bi donte nag mondial bi weesu ñoom jëliñu ko instant yi Argentine mooy détenteur titre mondial bi mais teewul nag Brésil dañuy wéy di doon équipe bu mag a mag tey booy xool sax ay joueur am ci équipe yu mag yi lañ nekk te it équipe bu ñu nekk it da ngay gis ne dañ fay fës lool ñii di joueur brésilien yi tey bu ñu amee équipe bu mel noonu moom nar a football ak moom match amical yaakaar naa day gën a baax rek ci li nga xam ne moom mooy suñu équipe wante itam ci carrière ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu joueurs yi ndax match amical la wante it date FIFA la match boo xam ne bu am importance la boo xam ne it ku ca dugal bii it day doon loo xam ne day yokk sa performance day yokk say bii équipe nationale Sénégal tamit bu demee tey dóor Brésil day nekk beneen ndam loo xam ne ndam bu am solo lay doon ci ñoom it ñu ngi leen di ñaanal kon boobu le match doon te amical la ñu jëlee ci ndam soxna Sène. dëgg la buur mooy suñu équipe nationale bi rek comme ni nga ko waxee instant bi sénégalais yi nag dañoo toll maanaam comme ni ñu koy waxee à chaque fois seen football dafa ñor instant bi nag jàpp naa comme U17 yi dem nañu ba CAN Coupe d'Afrique des Nations ñu gis ne mu ngi final ak Maroc pour la première fois te gis nañu ne dernièrement Sénégal am na ay coupe yu bëri macha allah di ñaan yàlla rek mu continuer bañ fee yem si ak suñu gaynde yi nga xamante ne tamit ñu ngi war a jàkkaarloo ak Brésil tamit nekk na équipe bu baax loolu jàpp naa ne dina leen jàppale à ce que ñu mën a natt seen bopp xam tey jii bu ñu maanaam benn test lay doon rek si ñoom diggante ñoom ak équipe bu Brésil xam naa buur fi la ñuy yem ak jotaayu Sene Info di la bàyyi nga tàggatoo rek ñu daal di tëj ba ëllëg incha allah. waaw di la jaajëfal soxna Asel di jaajëfal suñu cadre Abdel di jaajëfal it mbokk internet yi nga xam ne kon ñu ñuy bàyyi xel saa su ne di leen jox dig daje kon altine ak beneen jotaay Sene Info.
jërëjëf bu di la jaajëfal bu baax a baax yow tamit si yaatal yu am solo yi ngay indi à chaque fois di jaajëfal suñu cadreur bi Abdel di jaajëfal internautes yi nga xamante ne nii tamit ñu ngi ñuy suivre à chaque fois di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bu ñuy topp di leen jox dig daje ba lundi ba altine incha allah di leen souhaiter un bon vendredi à tous jërë ngeen jëf.